salaamaaleykum Thierno Bocoum naa def Bocoum naka yi tey baa yaa ngi ci jàmm naka njaboot yi baa kenn woppul wallaay Achim maa ngi lay nuyu Thier am nga 2 minutes sa temps am nga wallaay Achim merci beaucoup comme nit ñi xamuñu la xaaral ma ko la fii sa photo astafurlah ngi laa bëgg na ni Thier kii borom boobu buy mel ne tegu wala yawa Thier yawa du yow kii moom goney Pastef fi dañ koy montage waaye du yow s'il vous plaît Thier man ne damaa am sax déception xam nga man vidéo bii laa njëkk a gis bi nga yoree ñaari classeurs yi di dox ñu lay ubbi buntu bi buntu oto bi ma ne ëpp tëlaw kii nag mooy nouveau chef de l'opposition def nay recherche def nay investigation indi na ay proposition pour def chef de l'opposition vidéo bi laa njëkk gis ci sa discours waaye bi ma dégloo discours bi ci laa ne kii jarul may def ay analyse teg ko ci xel jarul may xelal sama xel ci yow moo tax daanaka defuma ci effort Thier bett nga man la bi nga lagaree ak say classeur dama na tey jii bu waxee moom dëkk bi toj dina fi démonter lépp li fi Diomaye ak président Ousmane Sonko teg ne li ngeen def baaxul indi yeneen proposition parce que ñun loolu lañ soxla ma déglu sa discours bi ndekketu yoo yaag say classeur dangaa ñëw tontu si Thier xam nga ñi nga doon tontu si ba tax nga préparé ñaari classeur ñaari kii bloc note ñoo xam ne si seen téléphone bu ne Bougane wax na ñu ne Bougane lu mu wax na ci président Ousmane Sonko Diomaye dañuy jël seen téléphone poto xam nga ban préparation la ñuy def xamoo ko maanaam loolu code boobu muy dugal pour di ji téléphone bi mooy préparation bi gën a rëy bi ñuy def yenn saa yi sax FaceTime la bu dee iPhone mooy seule préparation bu ñu ciy def ak ubbi application TikTok noonu la ñuy def enregistré dugal ñooñu nga ñëwoon tontu si te yàlla xam nga ne Thier Bocoum bi nga toogee ne da ngay conférence de presse wallaay Achim liñ fi wax yépp gone yi wax nañ ma gone yi après wax nañ ñu ko ci commentaire sama commentaire vidéo yi ba pare moo ko dajalee li gone ex partisan wu APR yi liñ ma commentaire samay vidéo ci benn semaine moo ko dajalee moo gën a pertinent li nga wax xam la wallaay Achim Thierno Bocoum yaa ridicule dëgg yaa ridicule kon yow sa projet politique nekkul lenn lu dul ñëw xas goney Pastef yi ak jaxase Ousmane Sonko ak président Diomaye waaye yéen est-ce que am ngeen xel est-ce que vous réfléchissez ndax xam naa ne boo leen jaxasee président Ousmane Sonko ak Diomaye ban jaxasoo ba Diomaye président nekkatul ci gouvernement bi kañ ngeen di nekk président élection yi di ñëw président Ousmane Sonko day demandé gagné loolu kese la bu ko Diomaye dàqoon suba ñun dañ koy xaar ba 2029 ànd ak Diomaye liggéey la ko xaar président Ousmane Sonko ba 2019 ñu ne ko tegal sa ndënd mu teg ndëndam ñu votal ko mu gañ finalement vous êtes devenus ridicules vous êtes devenus vraiment des gens ridicules sa bopp bi ma ko gisee bu nuroog bopp Idrissa Seck balaa xam na doo duggoo ci lu dul njuuj njaay politique waaye dekkoo ci xam-xamu politique amoo benn fulla ku ñàkk fayda nga te ku mën a yàq temps nit yi nga parce que sama temps bii nga ma jël les 20 minutes de mon existence yi nga ma yàqal ni ma nekk di xool sa discours bi di xool lu ma ci tiré amul benn 2 secondes mu ci mën a tiré lu pertinent lu ma mën a teg sur la table tooñ nga ma ba ca kanamu yàlla te duma la ko baal sa boobu bu ñaaw bii wallaay Achim Thierno Bocoum boo xorom rek